أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استخالي بفروض وسنن ndax ñun kat gis nañu biddiwam mu fenk ca penku ñu ñëw nag ngeen siyaare si buur boobu ñuy wax Hérode bi mu déggee wax jooji dafa cee am njàqare mook waa Jérusalem yëpp mu dajale mbooleem kilifa yi dajjeetukat yi mooy ñiy gëstu ko tëlee ka tomb ak borom xam-xam yi laaj leen ni leen Isa fan la war a juddoo Masiix fan lay juddoo ñu ne ko ci Baytulaxam lay juddoo Hérode moomu daal di woo majuus yi ndànk ca suuf wóor lu xibaar bi ak biddiw bi ni mu feeñe daal di leen yebal ca Baytulaxam ngir ñu gëstul ko xale bu mu judd mun leen bu ngeen ko gisee ba mu leeral leen ma ko ma ànd ak yéen siyaare ji ko comme ñëpp waaye bi ñu ko gisee ñoom ba dem ba gis Isa ba joxe seeni hadiya dañoo wëlbatiku suñu borom feeñu leen ci gént ni leen bu leen demaat ca Hérode ñu daal di wëlbatiku jaar beneen yoon dem ñibbi lii Injiilu Mataa moo ko nekk ni bañ ñibbi seen réew Hérode moomu gis ne majuus yi dañu koo woyofal kàddoom dañ koo xeeb moo tax mu mer daal di ni bépp xale bu juddoo ci Baytulaxam ak la ko wër am ñaari at jëm suuf lu ci dara ci ñaari at jëm suuf dañ ko rey Yuusuf daal di gént ci biir gént ñu xamal ko ni ko jëlal xale bi ak yaayam te daw dem Misra toog fa loolu moo waral Yuusuf jël Isa ak ndeyam daw dem Misra foofee la mu nekk toog fa sax fa ba Hérode moom mu faatu bi mu faatoo mu feeñuwaat ko moom malaayka mu feeñuwaat ko ci gént digal ko mu dellu Israël waaye bi muy dellu it mu dégg ni doomu Hérode moomu ñu di ko wax Archelaus moo fa wuutu baayam mu ragal ci lam doon ragal ci baayam moo waral mu dem fu ñuy wax Jalil promesse bi ñuy wax Jalil dem ci dëkk bu ñuy wax Naasira boobu mu dëkk fa nag foofu la ñuy askanale nasraani Naasira mooy dëkk bi Isa dëkkoon foofu ci Jalil moom la ñuy askanale nasara yi loolu daal mooy gàttalu li Injiilu Mataa nekk ci mbirum demuk Isa ak yaayam ca Misra te mu dëppoo ak rab boobu bu Alxuraan tudd wa awaynahuma ilaa rabwatin zaati qaraarin wa ma'iin rab boobu ju ñu doon nattable te ñi wax ne lii la Misra la Misra yooyu laa wax ni moo dëppoo ak li nekk ci Injiilu Mataa allahu alam Isa boobu muy jógee Misra di ñëwaat mi ngi toll ci juróom-ñaari at nag la màgg ci xéwal ak xikma wax nañu ne bi mu demee ba fukki at ak ñaar daa ànd ak ndeyam ak Yuusuf ñu dem Baytul Maqdis ngir aji fa ci ko sharia bi nekk ci tam dégle ba ñu ne ba jeexal seeni ñaan ñu wër ko gisuñ ko ñu dellu seen barab jàpp ne dafa ànd ak bañ ne ba ci dëkk ba fekkuñ ko fa ñu am ci jaax lool di ko gëstu di ko wër di sonn ñu ne ba am ñetti fan ñu ko teg ci haykal ba mu ne ci digg borom xam-xam ya ñu weranteeg ñoom ci sirru nubuwa ñu yéemu lool yéem nit ñëpp ci laaj ya muy laaj ak tontu ya muy tontu ak ngoneem nga xam ne sax tàmbalee ko te jàng yaay yedd ko lool ni ko li ngeen teg con yi mu ne ko nag xamal nag ni liggéeyal yàlla nag moo jiitu liggéeyal way jur daal di ànd ak ñoom dellu Naasira taxawaay bu rafet ci li ko war yi way juram Sayyidina wa nekkoon barran bi waalidatihi
ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت وأموت ويوم أبعث حيا. dañuy wax nag ni histoire nag nettali ka ci histoire dañuy wax ni taarix nag ginnaaw bu am fukk ak ñaar waxaatuñ dara ci mbirum Isa ba ni mu amee fanweeri at ba nubuwa gi ñëw. kon incha allah dars bi ñu jëm ci la ñuy tàmbalee ci risalatu Isa alayhi salaam bi ma amee fanweeri at di ñaan suñu borom mu defal mu ak njëgg ak njëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الله الكريم زلمنا على استخالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم زلمنا على استخالي بفروض وسنن.